na ne ku ma waxoon ne ba ñuy dëgër pire meeting moo taxoon du ma ko gëm ndekete ñoom meeting lañ fa bëggoon def et leneen li gën a yéeme ci boo koy déglu démb dane moom booba ba tey ñoo ngi doon wër fuñ ko defee wër nañ Dakar yëpp kon yow bi nga demul conseil des ministres kon bi waa vallée du Rift bi ñi ngay bëgg a dee kon yow bi nga demee ba Milan te ma ne la woon boo wàccee jóge Milan jubalal Touba kon bi ma lay digal lii yëpp di la ko fàttali yow ndekete yaa ngi wër foo defee meeting le 8 ndekete yaa ngi gérer say humeur say état d'âme ak say caprice bëgg ba pare et il le dit avec beaucoup d'orgueil et de fierté président bi mu jógee conseil des ministres ak ni mu amee doole yëpp ak ni mu amee solo nga xam mooy l'instance suprême ci biir réew mi fu ñuy dogale li nga xamante ni mooy ëllëgu sénégalais yi ak seen tey mu ne ñëw na seet si ma man Ousmane mais yow tu te prends pour qui en fin de compte c'est pas possible donc wax gémmeñ bu waxul dëgg day wax leneen dites la vérité au premier ministre du Sénégal dites la vérité au président de la République et alerté woon naa ko Assemblée nationale ne woon naa ko ta seule attitude nous plonge dans une crise de régime et nous sommes aujourd'hui bel et bien dans une crise de régime le Sénégal est carrément dans une xamuñu ndax crise régime présidentialiste lañu nekk wala présidentiel xamuñu ndax régime parlementaire la ñu nekk xamuñu ndax semi présidentiel wala semi parlementaire xamuñu ci lu ñu ne fi mu ne les étudiants yi nekk fac de droit en première année ils doivent avoir du grain à moudre parce que kenn xamul finalement lan ngay qualifier le cas d'école qui se passe aujourd'hui au Sénégal et pour la première fois dans l'histoire du Sénégal ni ma ko waxee ñu dégg un premier ministre taxaw ne bu ma xeex dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa c'est que man kii daal bu man asalaamaaleykum sax man tey du ma nuyoo quoi kii damaa bëgg a xam kii fan la ñu toppee kii fan la ñu toppee yàgg baax mi fan la ñu toppee yow yàgg baax lan moo tax kii lan laa ko war a wax man instant bi lan laa ko war a wax lan fan laa war a tàmbalee parce que kii lu ma ko bëgg a wax réew mi wax nañ ko nga toog nii naan ñu premier ministre ti te prend pour kii lan moo tax de opposition à pouvoir maanaam yéen bi premier ministre di nekkee ci opposition bi nii la woon moom moo yore mbir mi mooy doxal mooy diriger moom daal mooy toog ba heure bu ko neexee mu yëngal game bi comme ni ko Dip Doundou Guiss di waxee maanaam premier ministre mooy toog jàpp njaamuram ba gis ne langue politique gi wéet na mu génn suy cuuraay dëmm bi ngeen jug jëfaru telli loolu jamonoy opposition la de mu ñëw ba pouvoir nag ngeen naan ko askan bi génn nañ ci yow ak nit ñi doyal nañ ci yow muy def live en moins de 24 heures live bi def 1 million et quelques de vues li leen naqari xam nga lan la yéen doo leen def live ba mu am 1 million de vues yéen doo leen ñeme woo leen a woote dégg naa leen ngeen di def ne da ngeen di def ay contre manifestation xaw ma jour le 8 maa ngi ñaan yàlla ngir yàlla xaw ma foo leen koy defee yàlla nañ leen autoriser nee ngeen Ousmane Sonko Sénégalais yi dañoo génn ci moom nee ngeen Ousmane Sonko bu wootee kenn du ko wuy ji loolu ngeen wax nee ngeen Ousmane Sonko le 8 boobu Sénégalais yi duñu ñëw waa léegi yéen le 8 ñu ngi fi yéen a ngi fi woote leen xam nga nag lii gis nga ku xool ni ngeen di waxee maam seen kanam yi ni muy mel seen comportement yi day xam ne yéen da ngeen a am lu leen naqari loo te li leen naqari lenn rek moo ko war a de ñàkk nangu dogalu yàlla bii kese la Ousmane Sonko defu leen waxu leen ñàkk nangu dogalu yàlla bi yàlla dogal ci moom loolu ngeen mënut a digérer te saa yoo leen yeewoo yaakaar ne la ko yàlla mayoon rocc na ko ngeen di gis muy gën a yokk di jëm kanam li ko waral mooy da ngeen ko yéene ak lu bon da ngeen ko yéene ak coxor ak kañaan te moom xolam bi yéenewu ci kenn dara lu bon yàlla nag di ko fay xolam toujours le 8 soreetul wooye ngeen ñu ay xar lépp nag xam ngeen xeetu communication yi ndeysaan da ngeen ko jëlee lu négatif pour décourager loo patriotes yi mais xoolal patriotes yi positivement lañ ko jëlee
dafa dem sax ba yamuñu ci jël ko positivement mais dañuy def ay montage ay vidéo IA yoo xam ne di leen wan na leen ñun ñooy xar yi ñu ngi nii groupe jëm stade amitié te lu ci gën a garaaw du lool de xam ngeen stade amitié chaque tabaski esplanade boobu dañ ko daan duy ay xar ba mu fees ku bëgg a jënd xar ñëw foofu jënd xar léegi nag ñu ne léegi comme yéen ni ngeen ñuy ay xar lañ Ousmane Sonko woon a xar yi ca seen dëkkuwaay ba fii kay ku fa dem te dañ lay woowee am xar woon nga faa dem kon nag képp kuy xar maa ngi lay woo di woo xar yu ndaw yi di woo xar yu mag yi di woo kuy yi di woo bali yi maa ngi woo laadum yi maa ngi woo xaru fël-fël yi xar yi jar 10 millions ak 20 millions maa ngi leen di woo xaru VIP maa ngi woo fël yi xaru 50 mille ak 75 mille yi na xar yëpp na xar yëpp génn ndax ki topp ci Diomaye moo wote voilà léegi nag xol yi dina gën a tàng te le 8 incha allahu rabbi gis nga bu le 8 passé bu passé di ngeen tëj seen garaaw sa bàyyi moom bañ ko waxee noonu quoi parce que loolu daa garaaw en tout cas le 8 bu passé di ngeen lem ba mu ron ngeen toog ci parce que le 8 bi la leen Ousmane Sonko nar a jox réponse boo xam ne duutoo leen ko xam ngeen si nii seen xol yi baaxul xol bu bon bi ngeen àndal ci Ousmane Sonko le 8 bu passé incha allah rabbi di ngeen fi nar a gis ay opposants yu amee ay cardiaque di dox di daanu ci mbedd yeeg ñu naan lii moo ko dal ak fekk na du lenn yow Sonko moo leen di yan loo leen atanul bu soobee yàlla esplanade ba dinañ ko duy ba mu fees del bu soobee yàlla benn ñaareel ba mooy di ngeen xool ba fi seen bët yam doo leen fa gis espace bu loxo wala tànk xaj ñetteel ba mooy Ousmane Sonko dina leen ko ndobin dina leen ko rokkin dina leen ko sabañ xam naa ne da ngeen toog fa ngeen toog taal seeni live di ko seetaan waaye doo leen fa dégg lu leen neex nag waaw li gënoon ci yéen daal mooy wax dëgg yàlla jour boobu noonu ngeen ut foo ngeen làqatu fay seeni rajo fay seeni télé bañ a xam luy xew ci dëkk bi te loolu sax génnewu leen ndax moom ndaje moom bu jeexee di ngeen génn te boo leen génnee di ngeen gis ferñeent yi conséquences yi nga xam ne moom la ndaje mi di def kon nag daal man daal xam naa ne daal yéen daal ko yeboo ñaanal leen daal waaw di leen sànni ay falaxe ki naas yi waaw ndax lii ma gis nii mu jëm la 8 bii ma gis nii waaw bu amul moo dina am blessé de waaw nii ngeen ko jàppoo nii waaw ba la 8 en tout cas maa ngi woo xar yëpp xam na xar yëpp waajal waaw xar yi nañ waajal bu baax a baax laadum yeeg bari yeeg fël-fël yeeg na xar yëpp daal waaj même bëy bu bëgg a ñëw sax nañu waaye woowuñu fa benn xaj nag Ousmane Sonko xaj yi de ay xar la fa woo képp ku def xaj ca xaj ya xaj ca xaj ya xar ca xar ya ñun ñooy xar yi d'accord ñun la Ousmane Sonko woo képp ku def xaj le 8 boo jaaree foofu sa xol du neex waaw dama leen ko teel a wax rek le 8 jouru xar yi la ku def xaj na nga jàll ca xaj yéen xaj yi jàll leen ca xaj la 8 ngeen may ñu réew mi dañoo soxla suñ bopp ñun xar yi waaw ngeen gër. Mes chers compatriotes, nous devons être unis pour que notre pays avance. feebare barki Sëriñ Tuubaa su ma taxawee ne man dama feebar na ma Sénégal yëpp wooye Marimar feebare barki Sëriñ Tuubaa su ma taxawee ne man dama feebar na ma Sénégal yëpp wooye Marimar sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg
moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri daanaka fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam Sëñ Sidi Muxtaar waaye takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg danga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam